mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm. dañu koy doore ak xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu di maître avocat Makhoureyssi Dia. Makhoureyssi Dia moo daal di génn àdduna ni ki tey jii mu nekk naqar ak tiis boo xam ne daal di wàcc ci askanu Sénégal bi yëpp. moom Makhoureyssi Dia mi nga xam ne moom Makhoureyssi Ba mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Ousmane Sonko, waaye itam soutenir yi nga xam ne doon na ko soutenir ci jamono bi nga xamee ne Ousmane Sonko jamono ji am lante na rendez-vous ak yoon, waaye itam état bi fi nekkoon doon ko xoxatal. moom Makhoureyssi Dia nag defoon ci liggéey bu am solo rawatina Ousmane Sonko Adji Sarr seen projet ñoom ñaar. moom Makhoureyssi Dia daal na ci def liggéey bu am solo jëm ca mbir mu ni mel. moom nag niki tey jii ñi ngi xamal ne daf fee daal di dëddoo niki tey jii yamook li nga xam ne moo di mercredi maanaam àllarba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars atum 2025 ñu koy ñaanal jéggalu yàlla ci san ramadan bii nu nekk, yàlla jéggal ko te yërëm ko moom Makhoureyssi Ba. ñu wax ci keneen mu di rek Farba Ngom mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko maire bu Agnam. moom nag ci ba na ko jàppee ba tey mu umee koor ca kaso boobee. moom Farba Ngom nag ginnaaw caution bu mu demandé woon daal ngir joxe ko génn ca kaso boobee, justice bi daal na koy rejeté. muy la deuxième fois boo xam ne rek mi ngi ñaan liberté provisoire, waaye mënu ko am benn yoon moom Farba Ngom. ginnaaw nag benn koy toppee ci koppar bu toll rek ci 125 milliards de francs CFA yoo xam ne jàpp nañ ne moom loxoom taqee na ca. moom Farba Ngom mi jamono ji mu nekk nag ca kaso boobee jamono ji daal liberté provisoire bu mu doon ñaan loolee daal nañ koy gàntal moom Farba Ngom. ñu wax ci keneen ba tey itam mu di Lat Diop, ancien directeur bu LONASE. moom daal nañ koy may liberté provisoire ginnaaw bi nga xamee ne ay avocat am daal nañ koy sàkku. moom Lat Diop nag jamono ji daal nañ koy may li nga xam ne moo di liberté provisoire moom Lat Diop. jaa ngeen jëf, woy leen di ànd ak ñun di ñu topp saa bu nekk.